asalaamaaleykum mbokki Sénégal di dellu si ci laaj boo xam ne rek foo dem ci Sénégal ñun laaj la ko wutal ma liggéey wutal ma stage waaw téeméeri xale yu jóg taxaw ne dañoo bëgg a liggéey am plus de 20 ans 21 ans fukk ñoo ci mën a am liggéey fu ñu toll nii te loolu sax état bi administration moo ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax man nag nee naa leen mën nañu génn ci loolu yaatal koom-koom bi parce que xam-xam économie yàlla dénk nañ ci lu bari ñu ànd teeg tamit ñoo xam ne xam nañ ci yu bari bëgg ko xam Sénégal xam Afrique de l'Ouest xam àddina bi na muy doxee kon nag allah kulli àll fu ñu toll nii tembe nañu andi ay usine xale yi liggéey ñu ubbi usine yu defar diwlin fële ci Lindiane defar ko yokk ko Ziguinchor Diourbel essai bi ba fa newoon gis ngeen Diourbel na mu menoon loolu laa leen di proposer nañ fi andi ay usine wax ji yëpp loolu lu ñuy woowee industrialisation loolu mooy wax ji kuy topp Sénégal ku am yërëmande ci askanu Sénégal ak jigéen ñi bëgg a jàppale seen doom daf fi war a andi ay usine man ci loolu laay liggéey ci loolu laa leen di wax mën na nekk am na juróom-ñaari filières yoo xam ne taxawal nañ ko suñu agenda de redressement national ARN rupture responsable mi ngi ci biir yoon boobu nañuy jël amuñu sax beneen choix en fait amuñu beneen choix suñu defulee loolu xale yi dañuy jël gaal yi ni dañuy dem diaspora man nag dama bëgg diaspora bi ànd teeg ñun ñu industrialiser réew parce que diaspora bi am nañu xam-xam bi xam nañ naka nañu liggéey ñu ci bari ñu liggéey nañ ci ay usine wala ñu ngi liggéey ci ay usine ñooñu dañu soxla seen i xam-xam seen i capacité ñu ànd ak ñun ñëpp ñu defaraat andi fi ay usine xale yi liggéey textile confection engrais yooyu yëpp dans un premier temps dès 2024 ñu lancé leen suñu dawalee tuuti ñu dugg nag ci filière yu gën a dëgër mooy filière automobile man bëgg naa ñu defar fii prototype bi sax pare na oto boo xam ne mën na fi nekk muy transport public bu remplacer cette place ñu defar ko fii ci Sénégal ñu ngi ci suñu programme agenda de redressement national yemuma foofu filière pétrochimique pétrole bi mi ngi fi gaz mi ngi fi kon nag nañu góorgóorlu lépp lu jëm ci plastique ak yooyu ñu mën ko defar fii ci Sénégal loolu tamit filière la nag numérique bi nag yéen a ma ko gën a xam parce que taxaw na Sénégalais ci réseaux sociaux yi ñu ngi fi ñu ngi ciy liggéey loolu tamit filière la ak évidemment les sociétés qui sont là nañuy liggéey ak ñoom également la presse ñoom ñëpp dama ko bëgg a réorganiser dans une filière boo xam ne dana fi andi emploi te dana am rentabilité day law ci kaw jógee ci société de télécom yi ba si journaux yi yëpp en ligne ak yooyu yëpp comme ça ñoom ñëpp ñu mën a dund loolu mooy suñu programme bu nekk dans l'agenda de redressement national la rupture responsable votez pour moi le 24 mars 2024 mooy wax ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh